لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن لشهر رجب الفرد فضلا عظيما بحكم كونه من الأشهر الحرم التي ذكرها الله تعالى في قوله إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم كما صح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما رواه عنه أبو بكر رضي الله عنه قال إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض السنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة ومحرم ورجب شهر مضر الذي بين جمادى وشعبان. هذا ومن مظاهر حرمة هذه الأشهر تحريم القتال فيها إلا أن يكون للدفاع عن النفس وانتهاك المحارم فيها أشد من غيرها. نيغي سانت بروم بو تاد سبحانه وتعالى دي جولي سي يونت محمد صلى الله عليه وآله وسلم mbokk yi weer yi ñu nekk di weeru rajab nga ne lu màgg màgg la làmboo te loolu sunu borom moo ko jagleel yàlla mi ko boole ci weer yi ñu tuddee weer yi ñu wormaal sunu borom wax ci alquran ne li mu weer yi fukk lañu ak ñaar fa yàlla moo ne ci téere bi yàlla bi ba yàlla bindee suuf si ak asamaan yi ne nag am na ci ñeenti weer yoo xam ne yàlla leen wormaal loolu mooy diine yàlla di tegu di jub bi ne bu leen tooñ seen bopp ci biir weer yooyu yonent yàlla Muhammad alayhi salaam ñu wax ne ci xadis boo xam ne Abu Bakra moo ko nettali yonent bi nee na jamono day nii mu mel la ma sa mel ba yàlla bindee asamaan yi suuf asamaan yi ak suuf si ak ñi fukki weer lañ ak ñaar naka jekk noonu la ko yàlla tërale wax ne am na ci ñeenti weer yàlla wormaal ñett yu sosaloo muy weeru zulqaada muy diggu tabaski ak weeru tabaski ak weeru tamxarit ñett yooyu yu sosaloo ñetti weer yàlla wormaal la ak weeru rajab bi nga xam ne dañ ko daan wooye weeru mudar nga xam ne moo beru moo tax ñu ko wooyee rajab al fard nekk diggante maamu koor ak barasu weer yu màgg a màgg la yoo xam ne yàlla daa sàkku ci nu ñu bàyyi leen xel bokk na ci liy wane màggaayu weer yi suñu borom da ci araamaloon xeex naka jekk kon baax na jullit ñi bàyyi xel loolu lépp luy sabab ak xeex dañ ko war a moytu ci jamono yépp waaye weer yi ñu nekk bokk na ci gën a sabab la moytu luy sabab ak xeex ci xuloo dagg seen te gën a mel waaye bokk na ci lim jagoo it xot ci woroma daf lu jaaduwul ci weeru yi moo gën a tar fa yàlla moo gën a diis ay daan nga def ko ci weneen weer yu dul weer yi loolu dañ ci léegi ne lu baax loo ci defit mu ëpp tiyaaba nga def ko ci weneen weer kon baax nañu bàyyiloo xel suñu bopp bàyyiloo xel bopp yépp ne li borom bi wax ne weer yooyu bu dikkee bu leen ci tooñ seen bopp ndax jaam bi li muy def ci lu dul noona bopp mu lay tooñ suñu borom mat na lu manqué kon loo def ci loo wërsoon def wala loo bàyyi ci loo waroon def tooñoo yàlla du wàññi yàlla dara waaye sa bopp nga tooñ mu ne kon bu leen tooñ seen bopp jógi nañ ko bàyyi xel wax ne waxtu yépp ak jamono yépp ak béréb yépp lañ koy tere waaye rawatina bu weer yi tàbbe ndax suñu borom moo ko wax tooñ sa bopp nag bokk yi luñ la digal te defoo ko te man koo def ci la bokk lépp loo xam ne ndigalul yàlla la wàcc ci sa kaw nga man koo def te defoo ko loolu ci tooñ sa bopp la bokk ndax xëtt nga digal loolu yàlla tere te bàyyi woo ko tooñ sa bopp la bokk kooku moom duñ ci wax sax te mënoo ko bàyyi ndax yàlla terewut luñ mënta bàyyi
dana digle nag loo xam ne dana am ñu ko man am ko mun kon lu mu diglee dafa loo ca man waaye lu mu tere bàyyi lépp lu mu tere lu ne rek mënees na ko bàyyi bakka na fay des wala saytaane wala yeneen wala gëm gu woyof mooy tax nit di ko def waaye yàlla terewut luñ mënta bàyyi loolu nag war nañ ko bàyyi xel kon jamono yëpp waaye su weer yi tàbbee kenn ku ne ci ne war na gën a góorgóorlu ci bàyyi xel loolu waaye gën jee xiir ak njabootam nga xam ne du weer wu ñuy xuloo du weer wu ñuy waxante lu ñaaw du weer wu ñuy def ay safar waaye lu baax loo nekkoon it boo ko mënee yokk ci ay julli ay tudd yàlla ci woor xeet yu baax yëpp jokk mbokk lépp lu baax lu ñuy def ci seen réer tuyaaba ci weer yëpp la baax jamono yëpp waaye ci jamono yi ñeenti weer yi te rajab yi bokk ci la bokk loolu maa ngi koy bàyyiloo xel sama mbokk di ko bàyyiloo xel mbokk yëpp mbokk yi xam ne fase yi la bokk suñu borom ci mbaaxam ak ngëneelam day jékki-jékki indi gam fase yoo xam ne man ngi taa def ay jëf mu fulu lool jariñ la lu yàgg-yàgg loolu bokk na ci yàlla baax xeetu yonent yàlla Muhammad alayhi salaam seenu fan du gudd lool waaye seeni jëf mën na ëpp fuuf ñu yàgg ci adduna lool ndax ñoom dañoo am diggante yu gàtt yoo xam loo ci def day taxaw taxawaay at yu bëree bëri kon yu mel nii mbokk yi bu dikkee kenn ku ne ci war a jee xinte woon fexe ba yokk ci ay góorgóorlu yokk ci ay mbaax baaxam waaye moytu ci ay safaan te ndax boo ci moytoo safaan bi yàlla nga jëm xeetal ko ñu bàyyi xel ne barab ak jamono day jeexital ci ay jëf barab ak jamono ju tedd mooy lu mel ni weer rajab loo fi def ci lu baax day yokk waaye loo ci def ci safaan day gën a diis naka noonu barab bi ñu nekk tey lu mel ne jumaa ji ñu nekk ku fi xas dugg war naa gën a góorgóorlu ci sori safaan ndax loo fi def ci lu baax day fulu waaye loo fi def ci safaan yi day gën a diis yooyu nag jàng da koy war a bàyyi xel waaye tàggat ci njabootam ndax li ñu sant nit ci boppam moom lañ ko sant ci njabootam fexeel ba mucc ci sawar qu anfusakum wa ahlikum la suñu borom wax faaw ñu bàyyi xel loolu di góorgóorlu ci lu baax te njaboot gën ci yeneen doo li jëm ci doo gëstu loolu it bokkul ci li ñu sant ak yàlla noonu yàlla boole dégg alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala xayril mursalin mawlana muhammadin wa alihi ajmain wa baadu fa inna mimma yanbaghi at-tanabbuhu lahu wa at-tanbihu alayhi anna zulma an-nafsi fi hadhihi al-ashhur ashaddu dararan bi qawlihi ta'ala fala tadlimu fihinna anfusakum wa inna zulma an-nafsi ayyuha al-ikhwatu al-mu'minuna yashmalu tarka al-awamir aw fi'la al-manahi fahdharu minha jami'an fi ash-shuhuri 'amma wa fi hadhihi al-ashhuri khassa وضاعفوا فيها من أعمالكم الصالحة واعلموا أن شرف الزمان والمكان يؤثر في الأعمال إيجابا وسلبا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم